man des fois damay xool Dip Doundou Guiss kii jinn la wala wàlli yu la quoi parce que am na loo xamante ni yaakaaruma nit kese mun na loolu quoi parce que boo bàyyee xel Dip 2014 ay 2015 ay 2016 jamono yu muy soog a ñëw wax yi mu doon wax mu ci ay son mu interview yi mu doon dem di fa wax yi mu fa daan wax li ci bëri pa du ma wax ni wax yëpp quoi mais li ci ëpp après gars yi dañ koo gis quoi lépp loo xamante ni waxoon na da koy def li ci bëri def na ko am na ay wax yoo xamante ni daan na ko wax après gars yi dañu gis ne loolu dafa am quoi 2014 ci émission bi nga xamante ni ci la ko Pape Sidi Fall invité woon bu muy soog a génne Mr Bam bii di bis ni ki tey émission boobu waxoon na ci lii nii quoi si rap Galsen bi dama la koy may bis ni ki tey rap bi dama koy changé yenn saa su kiyee ma ne dama koy yàq parce que boo gisee waaw parce que kër bu màgget ngay gis kër bu màgget au lieu nga wàccee ko tabaxaat ko non nga réfectionné noonu rap Sénégal loolu moo fi am ngay gis ay révélation yi ñëw changé ko quoi man damay ñëw yàq ko ba suuf tabaxaat ko parce que am naa affaire yu ñëw quoi ay xeetu musique rap loo xamante ne Afrique la Sénégal la te dina changé lu bëri si rap bi quoi lii juste pour borom xel yi la quoi junj la boo dégloo son yi peut-être di nga boo xamee bu baax di nga xam fa laa jëm quoi maa ngi ñëw bés ni ki tey. non waaja du nit quoi waxoon na ni. day yàq hip hop bi maanaam rap Galsen bi da koy yàq defaraat ko te effectivement loolu la def parce que en 2014 Dip dafa ñëw indi beneen touche bu bees boo xamante ni. dafa jur benn innovation boo xamante ni si biir rap Galsen bi quoi. mu am ay boy yu bëri yoo xamante ni dañoo ñëw après Dip dañu gis ni dañoo suivre yoon boobu nga xamante ni Dip jël na ko quoi. mooy indi beneen touche bu bees wane ni rap du affaire saaga kese. façon de bind bi dafa am solo façon de clip bi quoi muy jël ay millions di ko financer ci ay clip loolu mu nekk benn affaire boo xamante ni Dip moo wane yoon boobu noonu quoi te li mu waxoon def na ko mooy day yàq rap bi defaraat ko indiwaat beneen tabax bu bees boo xamante ni bokkul woon ak bi fi nekkoon quoi